nit bo xasse ba am ñaar fukki at ak ñaar may 22 ans mënoto am ci sa aduna lu la neex mok bo de goor la bo de goor don gor mënoto am ci sa destu dundu lu la neex lu lay xam nga du hasard yalla ni inna allah ma sabarin yalla mi ngi and ak ñi muñ gis nga yalla bam ne ma ngi and ak ñi muñ rek nga wara xam ni aduna cascade lu metti la da ngay yor adina ak li ci biram am bi di am lu la metti mais nga la nga am philosophie ak xol boko dekkoo